mbokk yi top yëmbal TV ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar comme niñ leen ko waxoon rek Sulayman nga xamanteni mo nekkoon fii ci boutique bi di fi daan doole di jaay yàpp tam amoon ak problème ki nga xamanteni moo nekk Moussa Sano ba mu jamoon ko jam jam bu metti ba ñu yóbbu woon ko hôpital finalement nag dafa mujjee décédé démb si guddi léegi nag ñu jëlal leen quelques réaction ñi nga xamanteni ñoom la nekkaloon dool fii ci koñ bi ak ñi nga xamanteni aussi ñoo ko doon toppatoo durant bi mu nekkee hôpital. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu. Soxal ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay. Tey ñu gis jëyee ji fi am Sulayman doon jaay fi yàpp jamono ko ci boo ma jugee ñàkk ci bakkanam lan nga si indi ci ay leeral ak. Waaw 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 ah affaire yi moom metti na ba ci kanamu yàlla mais nag nii la ko yàlla programmé woon quoi ñuy sant yàlla rek quoi mais ki fi nekkoon moom Moussa Sano moom sonaloon na waa koñ bi quoi franchement. Waaw sonaloon la waa koñ bi te nag waa ji nag borom baax la Sulayman borom baax la en même temps tamit li ko dal moom kenn yeenuwu ko te aussi lii la yàlla dogal affaire na mais nag hôpital am nañu benn part boo xam ne ñoom géré nañ ko ci quoi parce que bi ko Moussa Sano jamee bañ opéré ko ba pare bi mu demee foofu waa ji mënul lekk mënul naan te nit ki nag boo mënoo lekk mënoo naan wala ñu la génn hôpital say garab mënoo koo naan waroo ko mën a génn hôpital léegi nag fi noonu bi mu demee foofu nag bi mu demee foofu si la affaire yi gën a metti. Hôpital lan moo tax ñu génne ko parce que nee naa affaire dafa war a génn. Dafa manqué moyen wala. Non je ne sais pas parce que man dama woon hôpital mais bi mu demee foofu dañ ne ma dafa mënul parce que man fii laa toog ñu ne ma waa ji mënul lekk mënul naan en même temps dangay gëqeelu. Foo kii gëqeelu di génne li muy lekk foo ko mënul naan garab mais mën nga ko jaarale ci ay kii quoi mën nga ko jaay ay promotion ay kii dugal ko loolu mën na nekk mais noonu lañ ko génnee yóbbu ko seen kër biñ ko yóbbee seen kër lundi passé waaw biñ ko yóbbee seen kër lundi bii passé ci lañ ko jël ci laa dem foofu noonu man ay 6 heures gis ko foofu mu gris et bi mu crisé man yi ndaw si kii dañ koy yóbbu parce que mënuñu ko bàyyi fii ci lañ woo amee cun ambulance bi mu jël ko yóbbu ko bi ñuy dem moom bi muy dem ñun biñ ko fa fekkee amatuñ ci yaakaar mais dañuy wax ak rek dafa yëfi jullit ak morom ma dem wax lu ak bi ñu demee nag démb tey démb nag keteloon nañ ko bu ñu ko ketelee yàlla dimbali ñu am benn 100000 ci lañ ko jox mbokk yi jënd suñuy garab ak affaire de yàlla def li gën aussi noonu la demee di ko ñaan yàlla nag fa mu tëdd gën a fi mu jugee quoi ak salaam. Waaw non non salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp di baal ñëpp donc je pense li fi xew lu triste la quoi parce que ubbuloo le temps yi passé amul na benn nit buñ fi jam te je pense que loolu yàgg na fi quoi yàgg na fi ñun yàgg nañ alerté par rapport ak problème yi nga xam ne mu fi am souvent quoi donc benn jaaykatu yàpp la boo xam ne Moussa ci koñ bi la nekk waaye xel mi taxul neex loolu mais nag daf ci boole réewne yàlla def ñoom ñaar mu tooñ ko jam ko bon yóbbu nañ ko hôpital def les premiers soins ak yooyu noonu après le génnaat par la suite 2 jours xaw ma lañ ci tegaat après mu gaañu donc mu nekk benn phénomène boo xam ne je pense nekkul bi mu nekkul la première quoi ñun problème insécurité dañ ci yàgg dox wax ci ba mu jugee yàgg sax dañ lay jébbe te yi koy indi mooy yi ñuy seetaan di bayal quoi mooy xale bu fi nekk di jamaateeg ñu lay seetaan wala ngay def naka sudul noonu wala ñuy utiliser ay stupéfiant wala ñu koy jaay wala nangam donc yooyu day engendrer violence dem ba nit ñi te li gën a garaaw mooy tey man mën nga jam sa mbokk keneen gis ko mën na dem fayu sax ma li ma la wax moo tax tey lu mel ni police daf ko jël ko rapidement ñu téye ko foofu noonu moom dèjà sax jugé guñ ko xam naa ni sax peut être je sais pas si la police yëg na ñi ndax waa ji gaañu na wala gaañuwul mais c' est un problème boo xam ne war na jeex ci sunu koñ yi quoi franchement ñun fii ñu dëkkee nii yi waru fee am ay jamaateeg ay rayaateeg ay te yooyu yëpp li koy waral mooy ay bay bayal yu bari lu ci mel ni ay agression mu fi am ñuy seetaan
ay boy yu tukh yamba ci koñ bi di agresser ñuy sétane yoyu tay ji ni moy dem ba indi problème yu melni ñun nak wax deug yalla samb mi mën na ma sédé quoi dañ ci wax dox ci man à chaque fois mu am un pépin bu ndaw j'appelle la police mais aussi police bu ñu ñëwé dañ koy ñëw jël après yobbu wat ñu bay wat len c'est à dire moy li ma wax rek xex yo xamni da dul am finalité quoi et lol tay ji ni motax nit ñi di gëna violent té tay dañ na dem ba nek ay affaire yo xamni ay rapport de force lay indi entre des familles wala té pour man warul démé nonu quoi suñu biir war nañ mëna am luñu teunk war nañ mëna dundu ci jamm war nañ mëna sekh jamm quoi donc amna ay problème yu ndaw yo xamni nak c'est au niveau interne ci suñu koñ lañ koy régler ba paré lenen li c'est à l'autorité bi moy ñun ñi nga xamni moy autorité policière bek ak autorité locale bi ñun ñi nek ci mairie am ci taxaway bu baax pour que insécurité bi deñ fi parce que gis nga li ram ci ñak ba la jëm li ni xalaton nañ ko mënon na juggé ci Moussa mënon na juggé ci kenen parce que du problème bo xamni ben yon la am récemment ñëk na fi door nit ben maire dom maire bi dem diko buñ ci jappal won mënuko ray donc tay mom dafa wéré di bu la rayé yow perte nga mais boko ray yow tamit da ngay dé ci kasso bi quoi donc mu nek ay phénomène yo xamni je pense il est grand temps que ñu ci out ay solution yu dar mënul xaar parce que aussi population bi mënu ñu di fajal seen bop donc ki nga xamni tay ji ni mo wara atté muy autorité policière bi ak ñi nga xamni tay ji ni moy autorité nga xamni war nañ mëna def tout pour que mbir yi dañ fi une bonne fois pour tout jot na quoi pour man on en a marre de yennu affaire yu melni quoi muy am ci koñ bu fekkon sax bay ben yoon la mais day am di répéter té du am ben suite saway ben instant day indi lenen quoi té bu nit ñi buñu démé bay fajal seeni bop pour man bu boba lenen lay jur donc ñuy alerter à la population que nit ñi ñu revenir à la raison arrêter ay affaire violence yi ça nous mène à rien jam nit rayé ko yakal ko adunam pour lan yak yow aussi tamit sa aduna pour lan moko fi jar sur ay waxtan yu ñak fayda nga bëgg ci ray nit lu melni pa ka sa nit ku man ray sax ay xarit sax problème la waxuma la ay ray nit donc lool war nañ ci wara mëna xalaataat baax def ci ay waxtan entre quartier yi wo aussi tamit autorité yi ñep surtout autorité policière yi ñu dindil ñu bon yi nekk ci coin yi xam nañ ko boy jaay yamba ul ye nga ñew dindi len mais da ngay ni ñew ñu bayi len ñu graisser ñu bayi mais lolu ba kagn affaire bi di gëna perdurer resa chaque goudi boy fi lañu taxaw buñu tuxé ba bëgg dé bo rombé ñu dem agresser la ko ci wax ñu né lolu ci koñ bi la dëkk gaxal doomu diiw la mais lolu ba kagn légui tay bo fippi won tay ji né ray ci kenn wala nangam yow sa aduna jeexna ci kasso bi ngay déwé après derrière ñëpp ñew lañ top bo ci xex yow tué seul so ci waxe ñu ni saytane la wala défaillant la donc à un moment donné kagn lay jeex il faut que nit ñi revenir à la raison lu ci nek fu ngi ko waré waxé ñu waxé ko ki dé tay mom mo ñak famille am mo ñak il était là nek ak ñun am ak ñepp jamm jaay yap lay def mais nit ku baax la dugunte ak wa koñ bi yépp donc ñew ray ko ni mu jeex tak légui alors c'est dafa metti ku nek dako waron xol ci bopam dafa metti c'est vraiment difficile té ñun nous sommes incapable impossible de faire quoi que ce soit ni rek lañ mën ay kétal ko ay dem taxawuko ay nangam jigen yi ne ci koñ bi ni dañu sonu ci affaire am bi ay ñom fat bint tout ça ray ci sen bop kétal ko ay xaaliss bu dul jeex pour que ndaysan mais yalla tamit def na li gën quoi nit du dé ñu taxaw sax di day melni dañuy lamanté wu ci yalla quoi parce que lepp ci yalla lay jugé ci yalla lay déllu waye metti na quoi buñ sañon nit ki dé sans pour autant nit ray ko quoi franchement yalla jël ko ci anam yu gëna rafet mais li neexuñu mënuñu ci dara nous sommes incapables de dire quoi que ce soit parce que nit du fajal bopam waye ki nga xamni mom mo wara trancher muy la justice wala la police war nañu mën di dimbali dar metti na quoi c'est très difficile dans nos coins mais bien sûr effectivement yalla xamna ni ñi mën nañ ma sédé ha musuñu ci juk bien avant ay mairie sax musuñu ci juk man bañé nga ba man xam la lañ may wax mo rombé ñu ni moytu leen ko indicateur la man soy tukh yamba nekkal sama nijaay wala sama nang wal nga koy jaay
suma la waxé bayiwoko dama lay bolé waxuma la nak ku dëkk ci koñ bi nekkal sama xarit nekkal sama xaritu mak sama yonéku ci parce que li ngay yak mo ëpp li mais bu fi nit déwé nak xalé ndaw yi judd di la xol lool lañuy xam ñun bi ñu suma dañuy xey dem suñu yoon bo ñom lañ fi bayé tukh yamba jaay yamba agressé lool moy violence mais ñun ñëpp ñu som complice parce que dañoo tok di sétane tay man tay samandoy bu demone wax ni comme par exemple diw ray jaay yamba wa koñ mi tam am jullé len samandoy mo la bolé dé défaillant la donc kañ lay jéx il va falloir que ñun soit ñu bokkando lu ñu bëgg wala ñu nangundo ko dama wax di bima ñëwé tal do sama micro kuma wax dangane non duma wax parce que la Moussa Khane ci ko di dëkk ñu gonti né di fess di jël di dem ni di dooré ay bir parce que tamit dëkkando dafa jëgé xama tay ji ni Moussa bu féké mag magam ñoy and wala am nañ ay relations des fois day xawa difficile nga jël ay positions donc il est grand temps nak yi wax dëgg yalla bëggatuñ mu am bëggatuñ sax ñu xañ fi nit waxuma laak di ay ray nit ak wala di agresser nit en tout cas autorité locale mom liñ ci wara jël dinañ ko jël en tout cas lool mom dama koy wax fi muy lèr dinañ dénoncer liñu mën moy comme par exemple ciow am ñu wax autorité policière bi mu dem agir mu jël ko ñu def liñu def yobbu ko ci justice ça dit maire du ñëw du fekk nit diko door du ñëw par exemple nit ki day agresser dañ na lan lañ mën moy alerter mais aussi tamit les populations ñom ñoo wara jëk jël le ñom ñoko gis nga lu ñaaw dénoncer am nga numéro police wotel ñi lakal nañu ci koñ bi wotelen wala wa koñ bi mobiliser wu juk genné ko medium kanam borom mo koy fajal bopam mais police yag na ñew du ko jël deug la ñu fekk fi mu def lu wéng ñu ni Moussa Sall la police tourne mais lool la c'est dire que responsabilité ci ñëpp la muy ci man ci keneen ak keneen ci ñun ñëpp ñoo wara jël suñu responsabilité pour que mu den une bonne fois pour toute bakkenu nit dafa fort dañ ni ko ray bakkenu de mel nañ nga ray nga humanité bi yépp donc il est grand temps que nak ñun ñu dëkk côté yi nga xamni moy yëmbël ñuy taxé de violent taxé de meurs taxé de lune et derrière ñuy ñëw di gisat ay ñuy jam ay nit di ray ay nit dañ na li ñu wax kon dëgg la donc ñun mënuñu bolé pauvreté ñak ak son ak ba paré bu ngi ci bolé ay rayenté li lay wërësol lool nañ ci jog taxaw ci man duma wax rek comme par exemple chaque jour luñu wax ñu ni mairie police dekkondo yi ñep ñoko wara jël et la population limay mujjé moy ñu ngi ñaanal Souleyman yalla ko yalla xaré aljana metti na trop ci ay mbokam wax deug yalla ku dekk ba Kaolack ñew fi doon fi daan dolem ñu jël bakanam ci ni neexul sa yaay nekk fele wota ñu ko rek diw gañu na ci lu ñak fayda c'est difficile c'est très neexul ci xol parce que nak nakoy xol ci sa bop franchement ñun on compatit quoi à la douleur metti nañu trop parce que ñun ñi ñep ku ci nekk jam nga sekh ak mom nit ku bax la lolou lañ mëna sédé ci mom donc yalla ko yalla xaré aljana ken mënul wax lepp donc li am solo dal moy que responsabilité ku ci nek à son niveau que bayal bi ñu dëkk ak koñ bi ñu dëkk waxuma la sax ñun suñu koñ biñu dëkk rek mais yëmbël en général problème insécurité dañ ko wara xéx ba mu jeex tak nga xamni dootu fi amati lan moy nday di ray pourquoi ñu wara ray yab yabal bu ëpp ak sétane bu ëpp mo leen ni rek pour commencer nak ñi dëkk ci koñ bi di def naka sudul nonu di agresser wala di sacc nañu commencer ci ñooñu mu wax lu leer amul doomu diw doomu masamba wala doomu ma demba ku defati nangam wa koñ bi ñepp nañ juk dem ba ci seen kër wax li ñi wax bo deful ñu yobbu la police ñi bañ ja fajal suñu bop parce que fajal suñu bop mën na indi leneen moy indi ay représailles bu ñi wa kër gi di bañante ñi di jamanté wala nangam soxlaw ñuko fi développement lañ soxla dundante ci jamm ak ci baax di defalante lu baax soxla wuñ ay rayende na nit ñi dund ci jamm assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum may tuddu ndey kumba fi la depp ci koñ bi wa li may wax rek moy li kon li sama chamel li wax rek yag na fay am te ken waxu ci won dara Moussa Sall dam na fa ay pa ñu neus neusal bayyi non sama ndijay fele dekk batay mom motax muy yor beke ñu neus neusal bayyi non chaque jour muy def ñuy bayyi man li dama ci am lu ma leer commencement ba fin kum fu mo nit mana wo dana dem ndax waji mana fat bintu mi taxaw umbeentewu ñu ak mom suñu kër la daan roté
su musaane ñew day ka fa ñun retaan ak ñun sekh ak nit ñi jaam ken musuko xam ci lu bon ba darbaatam bi jele xaalisam dafa ñew nema man da dañ ma sacc de man ka kula sacc munuma papa do mama len darbaatu xale bi man ka ñaata munuma 350000 ma dem di ko wax neena munuka man ngay giñ sacc dab ko jam ko ci los bu takul won tul bu lu affaire bi duggé ci bobu la noro na ñëk dé lér na wa koñ bi ñëpp ngi ni taxaw fan yoy man won gess man won def dara mu ñëw di liggéey liggéeyam moy tanku yaayam moy loxo yaayam moy lepp yaayam yaayam su fébaré moy jënd garab moy def lepp dajala won na fi xaas pour bëgg tak jabar yaayam fébar mu jël xaas bi fajé ko ko kon koku lan la déssélat nit ñi ki fi da tan taxaw ci taatu garab ge ko waru daaw di dag ay saagay nday nan kan sama jarbaat be nga tej bi jenn do ko fekke dina la ray bala mo jenn kon xam nga ni menace yagna famem bañ ko waxe dañ ñun musuñu wax lool dañ ko doon neubu waye mom foge wu ko won yaakaaru ko won na fogon na ni rek mom day wax nonu rek da dem mais yagna ko top lool ba si yaayu xala bi daf ko daan jox ay menace daf ma na wax na man ah ñi de dañ da ñew nan man maangi sa kaw man len waye luddul yalla neen la mëno lool len ma dara wallahi azim wallahi jemiñe ma ngi wo sama jemiñe ngi toy dama ka daan wax maneka bayi len ak yalla fi lo gis rek yalla la wallahi ñu saccat ka fi koñ bi dañ ka yag def lu metti fu mu dekk dañ kay togal rek saccion nañ fi tan ay contour courant ak ventilo bam o won ma ne ma dama bëggoon nga dem pikine xale bu jigen bi jabar pou la photo bi moko jël neena nga defal ma role bi nga dem jeyal parce que mom ci ñi taxawal fo pikine fa la nek man nga dédé Souleyman dama ragal ndax yoyu worul man nga ka def dem ba fofu ñu ray la finalement sa su bëgg mu wo ma né ma wa kay affaire bi sa mujjina rek la commissaire bi dem na and ak kenn ba légui gis nañ xalé bu jigen bi ba légui dinañ ko lijeent xalé bu goor bi dafay yag def ni du ko mettre su démé police mu nek fa di len rétan lo di def ay caprice am ban baye ka mujjé naat man xamone nan fi lay mujjé xamone nan ci li lay mujjé waye nak reyna jambour bi ki jugge ba kaw la musu fe xex musu fe xulo yapom yi da kay jaay waye jambal ci sekh ak nit ñi soko man mi wallahi azim fo am bi sekh jour Souleyman do may yow kay jël rek le sekh ak man kay jël ba si ak muna man da nga bëgg lu yomb kafré kasse kasse la nekké ci koñ bi ben baat bi ñep mu dem jël adunaay jambour bi ni yaax ko togn nako lor nako togn na ay mbokam lor nako du jabar du dom xalé bu tuti jugge dekk ak dekk ñew di liggéey sekh wala ken dara luddul jamm salam na sekh ak nit ñi ki nak mom liñ bëgg moy amul kayitu dof amul dara ndax li mu def ni dof du ka def ay menace do ko and sa xel do nga kay def sekh jour nga taxaw jaakaalo nit ki nan kan tank rayuma la duma am luma neex tank rayuma la duma am luma neex mi ngi ni nak ray naka deena bo ba legi si la nek samandoy mi mbay fat bintu ñun ñep chaque jour dañ daan dem di keti pour di ke jëndal ay garab bo ba legi toguñu waye nak jam ak pexem yalla ak dawla waye affaire bi metti nañu ba sa kanam yalla te du mom du musa saanu ko sey yembal geb la yembal dañ ci wara juk kuy jenn di dem sax ci orel ba do ñeme jenn ndax suñu teñ kay def suñu dekkando lan ño bokku ñoy defando lepp ñoy tuddando ñoy jugando li ci bopam dañ ci wara juk ndax comme ka def nañ ko ki keneen dina defaat ñu sonu nan ñi ngi kay baye ak yalla na te jiss na def liggeyam parce que li met na dorop Souleyman ku baxoon ku yor won ku bëggoon nit ku amul ak kenn xaar ma yalla lu yor ci loxom ji rek lu dess nek ci loxom yi nit ñe ko mom ñi ngi kay ñaanal na fi mu joge ya fe mu dem yalla naka gënal fi mu joge yalla na agalé ndawam fofu yalla naka bayi lay mim daan tek ce jour ay wayam téru ko téral ko yalla xaar ka ci aljana firdaus salam salam aleikum man la fat bintu ma ngi dekk bi di yeugal wa Souleyman baxna yaruna man assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp wa yembal ak wa koñ bi ñepp di gërëm nak Samb Ndoye la ci ñëk gërëm ak ñom Fabintu ak Ndey Kumba
ñu bax lan ñu am jom sa buñ xey ñoy katije xolu ñu dara ñu bax suleymana ku bax la won fi la doon jaay yap suñu buntu keur ku l'islamé ku bëgg tarixa yépp bu xeyé laayen lay té ku tégué la na nga nan ki du laayen la muy tarixa ku bax la ñun mëna ñoo wax jaa suñu xob bi dafa jé waye lu bëgg yalla ka yalla xaju aljanta yalla yërem ko man mom limay sédé ku bax la mom l'islam ak ñom sambu doy ñu ku bax la sambu doy chaque jour day bay ligéem ak mbay chaque jour ñam di kété ji sonu ñu dara tayu ñu wa yow ñoon lay gëreem di la sante nga nekk ci kon bi def lu bax ak ñom joonu ñom ñep ñoon lay ni gëreem Salam alaykum mbokk ñëmbal ku nekk ñu ngi lay nuyu di la fay ñu yéwon nak ak crise nouvelle bu ñu metti vraiment ci fi joggé mu doon ko xamantene vraiment ku amone ku baxoon ku labone ku mëna dimbal nit man mi ma doon xaram fi ci yëmbal man ak mom su ba ngon bu degg becc ak ñoy nekk man ak mom kon tay dina ma tiss trop suma xey ñu ne ma sa xarit bi dem na mu nek nit ko xamantene lu la waan defal ci ak mu ne nit ko xamantene am ben problème foko fek sa la wax han xolal bo xanon dor bo ko timon diko dor sax te xamul lutax sax dula ton ci ay comprendre bo ko timon aday xessa dula faale jil dan tok fi la la wax numay conseiller ci lu beuri à chaque fois amul lu may wax jangal lol rek la may wax jangal lepp amul solo lepp day jeex adna lepp lo fi gis rek day jeex mais jangal doomu lu meunan wax bay bo beulegi ma koy ma don dem di jangi di ñew bo amé sama diplôme ma fi mom jaaré mom la wax ñëk wax mais amna sama diplôme mu féliciter ma encourager ma am nga ñu ka foré fi ni ci bundu bitik bi kon tay ji lol day met trop ñu xeyna la yow mi sa xarit bi kat nga dan andal dem na man ak mom dañ nan nek ci war ngon lu deg beccëk duma tok journée te jaaruma ni xol ko ci lu nek mais mu fekke ben 5 minutes la fi nek sax dina ko nek dina fi ñew dina fi jaar heure mu wacce may dem neegam man ak mom ñu tok di waxtan amul ben problème xam nga yimbal il y a trop d'insécurité il y a trop d'insécurité bay bayal bi da fay beuri dañuy bayyi nit mu nek fi di rewont ñu ne mu def baray dom jambour ki nga xamne yaakar la won ci famem soutien la won ci famem à chaque fois fi lañu taxaw mu jël xaaliss di yone yaayam ndax yaayam ci mom dong la yaakaron tay ji nga fat dom jambour han tass yaakaru sun wa geur tass yaakaru yaayam ak papam tay ji ay mbokam fan lañu jëm fan lañu jëm li da fay beuri ki di Moussa doful dina japp ko rewone dong ko japp buñ waxe ñu nan da def ak rew dina ko japp ndax nit ko xamantene da ngay taxaw fi di ñaan 100 francs bo ñaané 100 francs mayuñ la nga bëgg xexat kok nit ko xamantene ya ngi doxi say soxla han lo yor lu la jox nga gine ko 15 han yow nga ne koko da nga dof han bu xey di dof taflu famem fi lañuy nek heure Moussa Togné bu police yobbo yobbu keuyitu dof yobbi di gan xade nan dafa dof ak dafa am problème li ñu bayiko ko xamantene même police yi sax buñ ko jappé buñ démé fa lay nek lu ne mu wax ko police yi bayiko parce que même bu dara amé bu police yi ñëwé dañ nan no chien malade manto après ñu tourner dem mais malade manto bo xamné yow li nga bëgg dox suba ngone yang kay dox li nga bëgg liñu suba ngone yang kay liñu xam nga li tamit kenn xamul lal nit ko xamantene la la wax boko romone diko gar walé sax du la faalé man ma ji xam dara man nga xamne man ak mom ñoo nek subat ngon gude beccëk tay man lan fan la jëm man kan la anam suma jaaré fi anam kat anak mëna wax ana sama xarit lumay wax da ngay am sa problème wëc kéro bi nga ñëwé première interview premier jour bi mu ko jamé fi nga ñëw taxaw mané yow dong ko wo mu bañ parce que lan ci koñ mi la dëkk mais ci koñ mi la dëkk les temps que justice soit fait ni bayyi nit muy rewontu ñu ne mu def ko ci koñ tay ji nak bu dé amé ku nekk taxaw na da ngay jëmo woté wolu fi lañ nekk def nañ pourtant
Je ne sais pas si je suis un homme. Ce que je veux dire, c'est que Je suis un homme qui a été fait. Il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont paralysés. Est-ce que justice amna amul à chaque fois ñuy bay bayal nit han yow di nga dof dina dem di menace nit ko xamantene defu la dara sa jarbaat lo jittal nga ne yow da nga dof da ngay dem diko menacer han est-ce que dof dina menacer waade mu taxaw fi chaque fois fi lay taxaw diko menacer nan kan tankay rayuma lu ma am jam sama jarbaat bi nga yobu kasso billahi suuy guen do ko fekke est-ce que dof dina def lolou han mais fi bay bayal be fi beuy à chaque fois ñu nan daf la wirul la yu ken xamul lool lepp amul nit ñay la mo gëna wër han salam alaykum nayen def waaw man mom sama wax da sé bari wul ani sécurité bi man lol lay ñëk laaj parce que suñu kër dafa dendé ak mbédd bi ku daw suñu kër ngay daw jëm ci tay ji Souleymane bi ko Moussa Sano jamé Souleymane dafa daw dugg suñu kër fekk fa ay xalé yu ndaw fi ño xamanteni ñi ñi ngi namp ñi ñi ngi doga fét ñi ay 3 ans ñi 4 ans Moussa Sano yoré paka bi taxaw suñu buntu kër imaginer tay ji du duggon mën na gañ suñu xalé yi ané insécurité bi ané sécurité bi ané homme de tenue dimbali leen ñu ngir yalla koñ bi suñu mbéd ñimé wuñ fa tek suñu tank guddi ñimé wuñ ka fa tek beccëk dimbali leen ñu sonu nañu fofu nak lay yam ndaxte suñu xalé yi tay ji gis nañ Souleymane bi ka Moussa Sano jamé tay ji lol day dess sen mémoire da len di perturber dimbali len ñu ngir yalla na yon def ligéyam amul sax ku ray ñu ray la ku xagn nit rek tout dérétam na yon def ligéyam ñu lol lañu soxla to lol lañu bëgg ndax affaire bi dafa xawa triste trop kon gis ngeen ko table bi ngeen di gis Souleymane fi la doon daané dolem
fi lako Moussa Sano fekk jam ko ba tay ji mu genn ci aduna mu doon lo xamanteni metti na torop torop waye comme niko population waxe rek police war nañ def sen liggey ndax buñ né dafa am ay keuy ko dof ba bu démé ñu bayiko bu ñëwaaté fi di gañ nit ñi tamit lool dafa xawa doy war ndax xamna ni dof mom du wara mëna xam ku tej sa jarbar ba nga né dina ko ray lool tamit jangat bu réré la ci wara def kon mbiri yeen ñuko doon top yeen ko gisé nonu fi ni la xewé ci biir yembal sud plus précisément mosquée ndawen waajo xamanteni dañ ko fi jam ba mu mujjé ñaak baxana mu doon lu metté metti ndax da fay ñewon rek di daan ci doole mi ngi dëkk ba Kaolack ñew fi di daan doole mais mujjé na ñaak nonu baxanam ci zéro kon information bi dinañ leen ko topal ba lu ci mënti am rek dinañ leen ko wax di leen jaajeufal yeen ñi nga xamanteni yeen topone yembal TV.